moom mooy Cheikh Ibra Fall. kon moo tax may la philosophie la. waaye c'est une philosophie de la pratique. c'est une philosophie de l'action. maanaam bu fekkee la théorie la. ay xasida la ay mbind la xam-xam la. ki ne man maa ko solo. ba bu ngeen ma xoolee bu ngeen ubbiwul xasida yee na may jëfee. ba ma dundee boo jeexal. fépp fu ma jaar. lépp lu ma mës a àtte lépp lu ma mës a dogal lépp lu ma mës a yëkkati. loolu mooy li nga xam ne mooy dundal moom mooy jëmmal. li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa liggéey. kon nag c'est une philosophie de l'action. waaye mu tënku ci ñett. philosophie c'est philosophie Cheikh Ibra Fall boobu. bu ca njëkk ba mu ngi tudd li ñuy wax ci tubaab humilité. humilité mooy lan mooy li ñu mën a dendalee tarbiya neenal sa bopp. neenal sa bopp nga xam ne yow da ngay dàqu dara du fi nekk. dara doon fi nekk. waaw tumarankeel sa bopp. tumarankeel sa bopp bi yaa ngi koy teg ci ne ndekete yoo. bu fekkoon ne jàpp nga ne dara nga. ba nga dajee ka nga xam ne moo waral loolee moo di Cheikh Ahmadou Bamba. yow nangul nga ko. nangul nga ab sab nen moom muy lépp yow ngay nen. d'accord. moo waral toroxlu bi. moo waral tumarankeel bi. mooy waral not sa bakkan bi. mooy waral nga taxaw ci mbedd mi ñaan le professeur Songe nga yor jël. waaw waaw. di ma jàll. ñàkkoo. wëyoo. saay-saayoo. waaye toroxal sa bopp tumaranke. loolu mooy ci xetal. c'est ça donc humilité. parce que yàlla ci boppam Baye Jabel bu ko neexee mu xóotal la ci. am na ñenn ñoo xam ne duñ ñam ajanam duñ ko sax xeeñtu ba di ko ñam. lu tax anañu mooy ñi rëy parce que rëy yàllaa ko moom. ku yëg sa bopp. ajana du la xeeñ ba di nga fay jege. dëgg la. Cheikh Ibra Fall mooy dindi loolu ci yow. tumaranke loola. ngay dox mu naajoo tàng ngay tànki neen. bu ñu ne liggéey nga jiitu ca. fu ñu wootee jàmbaar nga jiitu fa. fàtte nga sa bopp. talatoo sol ay yére. sol nga yére sax. ndaxte njaxas bii. boo ko seetloo. couleur yére boo sol mu nga ci biir njaxas. mu ngi ci biir kon boo solee njaxas sol nga costume sol nga karawaat def nga lépp. dëgg la. kon nag benn bi mooy humilité. c'est une philosophie de l'humilité mooy toroxal sa bopp. jël yëpp jébbal sa borom. deuxième axe bi mooy une philosophie boo xam ne dafa wéeru ci li ñuy woowe une mystique. mystique. une mystique. de la pitié ci tubaab mooy yërmande. yërmande. mooy ñaareelu ponk Cheikh Ibra Fall. yërmande. fi mu nekk nii boo ma jàppoon di ma duma. boo janoog Baye Fall du wax dañ ko doon dóor du wax dañ ko doon duma dama dañuy wàccee tàngoor ci kawam. wàccee tàngoor. bu ay rongoñ tuuroo du ne dafay jooy mu ne ab xéwal la tuur. boo ca vocabulaire boo ca waxin ba yërmande dong moom moo cay feeñ.